asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nii bokk julli yëpp di leen baal wax seen bala. sëriñ Ahmadul Muxtaar Samb rakku sëriñ Akassa Samb te sëriñ Saliou wi yar ko te ko wan ko yoon wi mooy def cant di si ñaanal sëriñ Saliou si bis bi mu làkkoo mu nekk seen 6e édition mbokk yi fan la xanaa ca Barcelone kër sëriñ Touba Bessos maax guddeem googu muy ñaanal di ci delloo njukkal Serigne Saliou mu ngi ciy invité mboolem ku bëgg Serigne Touba rawatina ñi Serigne Saliou defar waaye du ci wéet benn yoon ku mu ciy àndal waa daayira Jazbul Qulub lay àndal ci bés boobu ñu bàyyi ko xel képp koo xamante ne nii rek yaa ngi nekk di wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah rawatina ngay njabootu Cheikh Ahmadou Bamba ak foo mën a bokk Serigne Ahmadou Makhtar Samb mu ngi lay woo ci guddi googu muy delloo njukkal Serigne Saliou. sama kàddu gi ku ko jot jàppal ni moom mooy sa invitation ci bés boobu nga teew ca ñu màggal delloo njukkal sargal borom Lagana Xaban Serigne Saliou Mbacké. si woo ñëpp rawatina ñi nekk ci diaspora bi di leen wax ni Serigne Saliou dem na waaye jëfam jaafi des te day gën a law ba faw. allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi